siyaare yéen site yëpp daal bari na fii nag la ñu gàkku woon bi mu bëri ak Boy Dakar tey war nañu bi mu bëri ak Bébé Diène mu war a jëm ci bisu mag samedi 11 février 2023 bi mu fi mujj moom Bébé Diène 14 mars la woon 2022 2018 4 ans mu toog bëriwut retouram nag nee na fii la koy marqué nag kàkku ñu ngi lay bëgg di la siyaar maa leen di bëggee di leen siyaar di nuyu Sénégal gi yëpp di nuyu waa koñ bi di leen jégalu si dérangement yeeg xam nga coono yi leen di teg waa koñ bi waa Laxale waa. xam nga li mu la wax ñoom Alioune Seye 2 ñoom Fils de Balla ñoom Youssou Ndour. ñoom Samba Laobé gars yi waa école bi yëpp ku lim da ngay juum suñu coach Lamine Faye ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm mbës xam nga gis nañ taxawaay bi di gërëm sama turandoo Malick Gakou woo na ma sànq am na lu ma wax xam nga. def na différence. woo na ma am na lu ma wax incha allah samedi. dinañ gis lu doy waar. xam nga di gërëm Khadim Touré. di nga gërëm ñëwal ci làmb ji Gakou foo toll sa diggante ak Bébé Diène. laajagoo ma làmb ji de. waaw ci laa la laaj nii yaa doon gërëm rek. fu ma toll waaw pare naa. ah. Boucar Ndour nee na noo préparé lamb ji. ni ma préparé comme ni ma doon préparé lamb yëpp rek bëri naa 15 combats. waaw adversaire yi wuutewul si man li ma doon liggéey rek laa liggéey. est-ce que ka nga daan dajal ak kii benn la. xam nga nit ku nekk bokkoo ak sa morom. man ak yow bokkuñu yàgg Lirou Diane bokku leen. ku nekk bokkoo ak sa morom. mais nag sport la ñu wax ñun képp ku ñuy dajeel dañuy def li ñu war a def lépp. maanaam ba may bëreeg Boy Dakar rek ba may bëreeg Petit Niang na ma daan def noonu laa def amul lenn lu si changé dañuy ñaanlu dañuy entraîner dañuy contact dañuy musculation dañuy boxe dañuy def li ñu war a def lépp. Ousseyn ñëwaat préparation bi gis nga dafa yokk poids mais dafa mel ni yow da ngaa wàññi poids bi. nee na dafa yokk poids yow da ngaa wàññi poids. non man wàññi ma poids dama maintenir son poids naturel dama maintenir son poids. mais moom ñu gis ko dafa yokk poids bi. waaw. moo neex si man. waaw lu mu gën a bokkal kon gën la arrangé. moo gën a neex si man. mais 4 ans mu toog ko bëriwul mais démb dafa war ci TFM ne retouram yow mii doo ko téye. waaw loolu waxi mbër la rek mbër yi wax nañ fi lu ne dégg nañ fi mbër waat dégg nañ fi mbër wax na fi lu ne mais la muy wax ak lay xew si géew ba du benn. luy xew si géew ba. liy xew si géew ba man maa koy def man maa koy duma man maa koy daan incha allah. Bébé Diène gisaguñu mbër mu ko dirigé ci làmb gisaguñu ko. nee na Bébé Diène gisaguñu mbër mu ko dirigé ci làmb ji est-ce que yaa koy dirigé. waaw léegi ndax mës ngaa gis ku ma dirigé si làmb. jeex na kon dañuy tase rek. dama nga ne lu fay xew yaa koy def. waaw da nga ni kenn mës ko dirigé man la man tamit kenn mësuma dirigé yaa ko wax. une minute yi ko Ama kon Baldé dañuy tase wax naa ko nee naa ko Ama Baldé bokkul moom Ama Baldé Pikine la dëkk moom day taxawaalu rek maanaam moom benn SDF la boo xam ne amul gétt day taxawaalu fu nekk lay dem. Tivaouane Peulh Pikine Kër Massar Ñàqurab Kër Madiabel fu ne lay dem. day taxawaalu rek xam naa ko bu baax. da nga kaa localisé xanaa. ni ma ko xamee li ma ko wax li mu am na yoo xam ne wax naa ko moom xam na ne xam naa ko en tout cas làmb ja moom may na ma 1 minute 30 secondes. Ama Baldé ko jox de. waaw kay léegi dinaa ko bàyyil dinaa ko may quoi. bu ñëwul. waaw kay 1 minute 30 secondes yàggul xam nga maa ngi koy xaar 1 minute 30 secondes bu ñëwul ma ñëw. 1 minute 30 secondes. waaw bu jeexee bu ma ko fekkee. loo koy def. ba samedi incha allah. da nga jeexal say morom waaw da nga jeexal say morom. waaw. Ndongo Lo ba muy taxaw ci 6 combats 6 victoires yow yaa ko infligé première défaite am. macha allah même saison bi Tonnerre de taxaw ci 10 combats 10 victoires nga infligé ko première défaite am. Boy Dakar ba mu taxawee ci 10 combats 10 victoires yaa ko infligé première défaite am nee nañu yow da ngay freiner les jeunes espoirs mais ba tey mënoo àgg ci benn niveau bi lu waral loolu lu tax mënoo àgg ci benn niveau bi. lu waral loolu yéen ñëpp xam ngeen ko làmb ji mooy tante bi moo fi metti moo yàq làmb ji tey ba ma jugee si Boy Dakar am na mbër yu bëri yoo xam ne proposé nañ ma leen. waaw promoteurs yi dox nañ samay combat ak ñi ay samay adversaires yoo xam ne ay potentiel lañ ñu daw avance bi loolu mënoo si dara te boo toogee bëree woo ay ñaari at ñetti at da ngay tardé ba pare mënoo toog bañ a bëree say morom di bëre dañ lay gën a raw
xam nga sama diggante ak Bébé Diène jour bi samedi. Bébé Diène est réputé comme étant yàggatul très fort techniquement dafa mën a bëree. waaw dafa ci lamb simple di jël ay tournois. waaw te yow ku la xam ne ñi fi gën a tëj ci booy yow yaa leen freiné. macha allah da ngay tekku mbër daan ko mbër tekku la nga daan ko. waaw jour macha ci allah est-ce que mën nañu xaar combat bi tax saison bi diggante Gackou 2 face à Bébé Diène au coup sifflet de l'arbitre. tax ngeen di gis samedi. tax waaw bu dawul. waaw bu arrièreul te moom nee na du arrière te moom musuma kaa gis mu arrière jàmbaar la. jàmbaar la moom du arrière champion la. waaw bu arbitre sifflé bu arrièreul ngeen gis kaani poobar ki masi moutarde vinaigre may leer ñu moom ci ay biir ba xam moom nee na yow ragal nga ndax dernière première face à face bi wonoon la Médina nangu woon loolu waxu yàqu la rek ay ragal nga loolu waxu yàqu la première face à face bi ñëwoo ku nekk xam na li tax ñëwuma lu tax ñëwoo yéen ñëpp xam ngeen ko Médina gi mu doon waa mënu dëkk Médina ñu fa signature bi ma dem ànd fa samay nit ñuy rayante sécurité am na fa bu ñu gaañu amul sécurité signature dem bi sax amul sécurité waaw démb de moom yàllaa ci wës ndox mu set waaw kay yow xam nga li ma lay wax sécurité ndegam TFM la mënul amul sécurité waxuma la ak foofu biir Médina xam nga li ma la wax loolu passé na quoi bëgguma si woon wax sax mais li nga wax moo tax ma leeral xam nga man ku ne xam na ni man bu fekkee damaa war a ragal man damaa war a rey sama bopp man amul ku may ragal si làmb ji wax naa ko amul ku fiy tax ngemb si kaw roi des arènes laa lax ba si suuf amul ku fi tax ngemb koo xam ne war naa laa ragal wala ma ragal amul. confiance bi ngay dégagé lan la. bu ma ñàkkee confiance bis bu ma bëree bu ma jëlee combat ba ñàkk confiance wala may ragal ma bàyyi bëre xam naa ne Lirou Diane daf may rey. yaa ngi Bébé Diène ku daax a bëre. la samedi lay leer. ku daax a xeex. samedi lay leer incha allah samedi lay leer. koo fu doole. samedi lay leer. le grand monument acca ñëwal. Xaadim maa leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar. waaw sama xol seet na gis naa. fu dee xam dañ may ñaanal Sénégal ak Guinée benn lañ ñun ay africain lañ xam nga Bébé Diène fii la juddoo fii la yoroo fii la defee lépp dama ko doon tooñ rek naan ko dama lay daan delloo la Guinée mais moom fii la dëkk. mais nag mënu ma fay ëppale man mënu ma nekk doomu géwal. moom kay ba géej waay nee na moo la fi ëppale. mënu ma nekk doomu géwal dëkk si dëkk bi di doomu kajoor di kajoor bu mag mu bëgg ma ëppale si dëkk bi loolu mënul nekk. sama dernière question Gackou. Bébé Diène premier combat am arène Guédiawaye la dugg. Thiandoum ko daan. premier combat am arène mu ñëw tey war a bëre ñëw est-ce que xam nga ne revanche par procuration la dafa dugg Guédiawaye pour fayu. ak aussi actuellement l'ascension fulgurante des jeunes espoirs de Guédiawaye les jeunes espoirs de Guédiawaye dafa mel ni dañoo bëgg a téye làmb ji loo ma ci mën a wax. waaw ñoo ngi siy sant yàlla bu baax Guédiawaye dafa am ay produits làmb am ay champion am ay espoir yoo xam ne la relève ñëwuñu rek dugg si làmb dañ ko foowee bi ñu nekk xale ba léegi ndax dafa am ay mag yu fi nekkoon nekk si làmb ñooñu ñii ay te booy yi ñii ay doomu mbër la ñii ay xaritu doomu mbër la ñii dañ si yaru xam nga ñun tëbuñu tëb rek dugg si làmb quoi làmb dañ koo tarbiyu dañ see yàgg xam nga kon ñun dara jaaxaluñ si làmb ñoo ngi ñaan yàlla si série de victoire bi ñu nekk mu continuer Guédiawaye képp ku fi am combat muy mag muy xale yàlla may na la ndam. mobilisation bi ñëw ci mobilisation bi. non loolu wax naa ko nee naa ko Thiandoum moom moo wax ba tudd Thiandoum 2 ma ne ko da ngay li duggoon nga Guédiawaye am nga fa defet dugaat nga fa da nga fay amaat defet. mobilisation bi ñëw ci mobilisation bi. mobilisation bi boo xoolee ñun comme ni ko Lirou Diane waxee ñun soxlawuñu ay car dañuy dox dem stade. ticket nga soxla. kon ay billets lañ soxla te maa ngi si woo sama turandoo Malick Gakou di si woo Lat Diop di si woo Babacar Diop borom mouvement jàppal ma jàpp doomu ndey Karim Wade xam nga borom Ndakaaru xam nga di si woo Waly Faye Jamil logistique maa ngi ko si woo di si woo Modou Gueye sunu maire di si woo Ibou Dieng xam nga di si woo Diego di si woo Bella xam nga di si woo Omar Bass sama waaji xam nga maa ngi si woo François kooku mention spéciale François Ndaw kooku maanaam moom mi ngi si lépp moom sunu waay la quoi da siy jàpp bu baax a baax. xam nga
maa ngi gërëm waa koñ bi sama gaay yi maa leen di gërëm bu baax a baax maa ngi gërëm waa ñi dëkk si gox bi yëpp waa ASC yëpp ku lim da ngay juum le 11 bu arbitre sifflé looy def li nga wax yëpp bu ci teggi dara da ngaa joxe 1 minute 30 secondes may naa la ko Ama Baldé moo ko jox may naa ko ko génneel Ama Baldé si combat bi Ama Baldé du gis Gàkku du jàppale Bébé Diène Ama Baldé doful sax Ama Omar Bass wax ak yow du gis Gàkku di jàppale Bébé Diène wax de moom xamul ni Ama sama waay la loolu yëpp amul solo xam nga am solo moom wax na 1 minute 30 secondes may naa ko ko ba 1 minute passé waaw